baaxul ñuñu réew ma duñ baaxle nañ bàyyi règlement de compte nañ bàyyi justice sélective yoon woo xam ne day jël ñenn dóor leen jël ñenn mu jox leen lum leen warta jox soo àndeek man muuñ boo àndut ak man xam mais loolu munta nekk ab doxalin bu yàlla di seetaan nañ waxante dëgg dafa laaj nag mu am ñu jàkkaar nañ waxante dëgg dafa laaj nag mu am ñu jàkkaarloog nguur ne ko li ngay def du dëgg ab yoon lu ñépp bokk te mooy defar réew kenn du ko jël di ko foye réew ma ngay daaneel moom ngay nasaxal yàlla nee na ngeen respecté justice taxawal ko mbooleem ilimaan moom lay jullee àjjuma di ko tëjee waaye du joxoñ président day foog ne baat ba bu ko waxee rek doy na firi adlu mooy la justice duwul lu ñuy foye duwul règlement de compte su ko ci adlu bokk ci ihsaan beneen bi nag itaay dil qurba réew mi nga nekk ilif ko ñi bay ba sonn te mënuñoo jëriñu ca mbay ma lañ la fa tegee woon wàcc nga ko mu mel ni nag réew mi weer wi ren weer wi déwén réew mi dugg na ci guddi gu bëtam setul ndax danañ seet ndax réew mi sañ na wala sañul ndax mun nañ koo siif wala munuñ koo siif ndax mun nañ fee def lu doon dëgg wala munuñ ko fee def danañ xam ndax réew mi am na ay doom wala réew mi bu eboo muy continuer ñu koy takkal ay buumu njaam mu mel ni loolu ñu ngi toll ci guddi goo xam ne bëtam setagul bismillah ci guddi googu nag nga xam ne bëtam setagul li nga xam ne daal man moom laa ko ci bàttale mooy ne lépp luñ gis setagul li nga xam ne daal man moom laa ko ci bàttale mooy ne lépp luñ gis ne lii rafetul